salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi kii da doon laaj wàllum bayra mbooloo loolu lañ ci mën a baaxee laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bisimilah sëñ bi. waaw bayre si mbooloo bëriwaat na lu si mag ñi daan jëfandikoo surtout si nit ki nga xam ni tey suñu borom dafa dogal. muy jëflante ak ay doomi aadama bëgg am ci ñoom ak yëkkateeku woo xam ne day bér te saa su nekk li muy jëf ak ñoom dañ ciy sawar mag ñi dafa bari luñ ci daan jëfandikoo tey nag dina am yu ma ci maye yoo xam ne simple na waaye nit ki dana ko mën a jëfandikoo ak anam bu mu ko mën a fekkee dana ko yëkkati dana am daraja dana am bayre ba noppi ay mbiram dana baax loolu ba ci garabu pofton lu ko dàq bayre bariwul boo wutee juróom-ñaari xobu pofton xob bu nekk suñu borom bu dogalee nga bind ci zina li naasi hubbu sahawaat ba zina minan nisaa yi ba zina bi jeex dégg nga kooku dana la ubbi da nga am xéwal boo ko bindee nag boo demee ba jeexal saar yu kii aaya ji da ngay bind sa tur ak sa tur yaay dégg nga bàyyi noonu léegi loolee ngay bind 7 fois ci xob nga jël xob bi teg ko sa néeg ba xob bi woowal boppam doo ko teg feneen teg ko sa néeg ba mu wool boppam doo ko tegit fu ko naaj di laaj laa bu demee ba wool boppam nga dëbb ko di ko suuro foo dugg neex nit ñi muy góor di jigéen di mag di ndaw mu libaanu zakkat kase lay àndal wala nga boole ko munaas boo ci am baax na nga koy suuro da nga neex góor ñi da nga neex jigéen neex mag ñi neex ndaw nit ki nga xam ne dafa bëgg yëkkateeku ba noppi am daraja si digganteek moom ak doomi aadama buy jëfandikoo bayre boobu dina am ak yëkkateeku te fu mu dugg dana neex nit ñi juina boobu waxoon naa ko te dama leen koy mosalaate 90 ans nga boole ko dunq ginaar ku jigéen bu nekkee jigéen da koy boole dunq ginaar ku góor bu fekkee góor na mu boole ko dunq ginaar ku jigéen sangu am bayre ku la gis bëgg la sopp la ba noppi topp la nag fonk la lool bu fekkee tey jii nii koo xam ne tey dafa bëgg daraam yomb daal comme ay soxna xaalis wala dara nga bëgg bayre koo xam ne dafa yombal yooyu daal wala muy góor di jaayanteeg ay jigéen te bëgg mbooloo mu jigéen di ko ñëwal comme muy jaayee dàll jigéen yére jigéen tisi jigéen wala yooyu daal bëgg mbooloo jigéen di ko gën a yomb te di ko ñëw dama lay jox lu yomb fala maara ay na akbar na waxatax na ay diyoon waxul na haasa mi haasa la falamaara ay na akbar na waxatax naa ay diyoon waxul na haasa lillahi ma haasa basar ina haasa ila malakul karim waaw moom la léegi moomee moom nga noonee nga koy jàngee guddi gu nekk balaa ngaa tëdd 41 nga koy liggéey di ñaan yàlla yombalal la bayre googu boo ko defee 2 jours waxuma 3 de 2 jours boo ko defee doo too ko bàyyi ndax bayre gi ngay am yow da nga ko fonk goo xam ne da nga ma woo sëñ Aliou ne ma lii supprimer vidéo boobu ma jox la dara li ma waa ji defoon supprimer vidéo boobu ma jox la dara ngir man kese ma des si secret képp ku ko jëfandikoo nii ma la ko waxee danga ma man kay li ma lay wax moom def gis danga ma woo ne ma sëñ Aliou supprimer vidéo bi ma jox la dara ngir nit ñi bañ ko di liggéey man kese ma koy liggéey danga am bayre ba yow bayre da nga ko doyal foo àndeek say moro yow rek la ñu gis bu fekkee da ngay jaay ak ay jigéen ñi danañ ñëw ñëwin koo xam ne ay bëbb la ñuy ñëwee waaw dañ lay ñëw dañ lay wër ba noppi dañ lay sopp waaw yàlla mooy yaatal xolu jigéen ñi dugal la si bu fekkee mën nga ko nag bëgg bay rek kese da ngay bàyyi boo jullee ba pare démb rek maa ngi koy jàngale si TikTok nga def la yastaxlifannahum 77 liggéey xas kaka nin kaka yaa ilu kaka toosi talsam la nag te talsam moom talsamu la yastaxlifannahum li ma wax nii talsam moom mooy xas kaka nin kaka yaa ilu kaka toosi mooy talsam bi waaye képp koo xam ne tey jii da nga koo liggéey nga julli ba pare talsam nag boo ñemewul bul ko laal bu nekk naan may tulu jinneeg naa nga ma talsam la te si turu yàlla te Alxuraan la génne dégg nga ndax si la yastalifannahum la ko mag ñi di liggéey te loolu dafa baatke la yastalifan boo ko liggéey 77 nga teg si xas kaka nit kaka yaa ilu koko toosi 77 nga ñaan sa soxla kooku da nga am bayre ci jigéen ñi ba yéemu waaw ndax xas kaka nit kaka yaa ilu koko toosin boobu mag ñi tey ji buñ ko am na nuñ koy liggéeyee leen nit moom da nga mel ni ku takk amarol xaysu waaw man yor naa ci waaw yooyu sax ñu fi ñëw ci kër yenn yi ci kër gi la yem point final yéen xaw nañ ko nit dana la xool bay mbëkk biir bu fekkee jigéen nga ko defal ndaw si day am leer kanam gi boo ko xoolee day mel ni projecteur moo ci tàpp bu fekkee góor moo ko def moom bu doonu ku mën a muñ dëkk ci njaalo lay dëkk dégg nga ndax jigéen ñi danañ koo jublu lay lan wanaaral
kon turu yàlla yu am doole yooyu boo koy wet dana fekk nga doon muñ kat dëgg de ndax am na tur nu mu lay sottee leer bu la yàlla mayul nga mën a muñ rek mën nga dugg si caaxaan parce que seytaane day yomb mu jam sa xol dugal ci caaxaan te bu la yàlla suturaal yooyu mën nga see dugg bu fekkee nag tey ji suñ borom dogal na ko nga man ko gis nga képp koo xam ni mën na ko gopp buñ doon bayee gerte maa lay jox bayre gu danger gopp guñ doon bayee gerte ba mu damm uut ko kii boo ko defee boo xeful sax ne man sëñ bi tooñ na ma waaw na nga ut nag garabu cadde lu ko mooy rek nga dugg si jëyee jëlal loolu nga boole ko karawu bukki ak ndoxu teen nga sangoo ko ñetti jotaay yu bokkul lii kase la lu ko man ci bayre amul waaw lu ko man ci bayre amul waaw ne ko ñëpp jëfandikoo waaye képp ku koy jëfandikoo utit kaaraange ba pare ndax bayre bu fekkee bayre boo xam ni wamaata dafa doon bayre goo xam ni waaye baat bi moo taw a ñëw si man dégg nga dafa doon bayre goo moo tax boo sonnee du neex émission dafa doon bayre gu am doole dégg nga bayre yooyu boo koy jëfandikoo tey jii képp ku koy jëfandikoo te amoo kaaraange fan yooyu ay taap ay picc da lay sonal waaw damay jox benn exemple dafa am benn gone ma koy ñaanal mu sonaloon ma si wàllum bayre ma am yoon bu ma ko ci jox ma ne ko jëfandikoo ko ay taap fan yooyu moo ko sonaloon waaw ndax dafa songu bayre ba noppi lim ma waroon a laaj mooy kaaraange mu wax ma ne ko utal tëkk bi tas mbaa joole waaw tëkk bi tas bi la mujjee am ndax amul doole kon bayre boo tollee si utal xaalis bu ut bayre ndax bayre gi gën a mag mooy am boo ko amee rek ñëpp bëgg la ndax soo ko amee di ko bokk ak nit ñi waxuñ na nga am ba noppi nay boobaa dañ lay bañ képp dégg nga ndax borom alal foo ko fekkee boromi million xaj dàq ko màtt ko bul dóor xaj bi ñaari xaj a ànd waaw ndax ki yori million mën a daw nit ñi ba xaj bay wéet ak xaj ba xaj di ko màtt moom ak xaj a yam mag ñee ko wax du sama wax kon loolu nit ci nit ñi bàyyi xel boo waxee nag ñaa xaj a gën a fidèle nit du xaj kay tëkkalee nit ak xaj nag dafa fekk muy xaj dégg nga waaw soo waxee naa non du ma dugganteeg nit ñi ay gis koo xam ne ay millions la yor doon gone gu ndaw waaye demul si nit ñi demul si nit ñi ma ngi bëgg di wéet rek loolu du yëfi nit waaw dee leen dugganteeg nit ñi da ngay gis koo xam ne da ngeen di séq ñaan da nga ko koy wax waaye du la dégg loolu baaxul dee leen dugganteeg nit ñi waaw loolu leen am rek fii àdduna day jeex la dee leen dugganteeg nit ñi waaye du wéet ak xaj yi di yàgg ak xaj yi xaj bu la màttee rek yow moom may yem kon nag si nit ñi nañ nit ñi di bàyyi yow dégg nga tey nekk ak mboroomu doomi aadama yi te xam ni loo fi am bokku nit ñi taxul mu jeex ndax fa mu doon jógee bu fa doon jeex doo ca jot dégg ba tey bayre mag ñi daan nañ ci jëfandikoo suufu sën gis nga suufu sën li ko man ci bayre bari waaw gis nga suufu sën nga wut parfum bi ñuy wax munaas kii nu mu tuddati bintu sudaan nga wut ko boole ko suufu sën nga koy laayoo suba gu ne da nga am man na gis naa ñu ci def waduudu 20 waaye man de nii day laa ko yore woon am na nag boo ko ci defee baax na waaw ndax waduudu dafa baax ci bayre nga jël ko def ibbi pot bi def si waduud yaa waduud 20 fois bu la neexee nga teg si sallallahu ala muhammad 20 fois lii koy boo ko laalee boo xëfee sax da nga ci ndax sallallahu ni mu mënee bayre moo waaw gis nga ku yàlla dogal bayre soxal ko ba boppam mu tëju ci néeg liggéey sallallahu ala muhammad 2220 lay liggéey sallallahu ala muhammad liggéey yaawa duudu 2220 yàlla na yàlla barkeel na loo xam ni danga koy mosal nit ñiy déglu te am noppi déglu noppi dégg ñoo koy déglu dem def ko waaw waaye ki nga xam ne amu ko moom du ko mës a jëfandikoo lii nag nit ki bu ko jëfandikoo dana gis lu ko yéem lool ci wàllum bayre ba ci loolee rek la yem kon na ko ñëpp jëfandikoo waaw lu doy waar la ci wàllum maye bayre nit ñi danañ la bëgg danañ la sopp danañ la topp waaw kon na ci ñëpp bàyyi xel gere su bëy timin dégg nga ak ndox moo xam ni
daanaka dañ cee mbomb bool yi wala kii yi ba mu noppi bool yañ doon jëfandikoo wala yooyu mbaa mbomb ga loo ca am baax na ndox moomu ñu tuttee ba noppi jël ko tuuti rek nga def ko ci gëlee su bay timin ak ndox moom nga koy sangoo nga xool bayle la bayle yi dafa bari waaye nit ñi boo leen tàmmee jox kaaraange léeg-léeg du ñàkk nga may leen bayle tuuti ndax am na ñoo loolu rek a leen soxal kon yàlla na ci yàlla def baat gi jërëjëf mucc mos. waaw kon ñoo ko déggandoo bokk internet bi loolu dañu baaxee woon tey ci wàllum mbay mi. jërë ngeen jëf.